beneen leeral. bi mu demee France aussi gis nañu discours historique bi mu fa def. àdduna yëpp di rafetlu discours am. mais ñun Sénégal. lenn lañ jàpp muy saak bi nga xamante ni moom la soxnaam yor. bul ma wax waxi saak. bu leen kan moo ko jàpp ku wax loolu. Bougane. Bougane dafa am sëriñ bu ko nax. Bougane ndax nee na Macky Sall ku gëm bu xaaba la. ok dañ ne ko ku xees xam naa nañ koy joxee sëriñ boobu la Bougane war a wëri kookoo nax Bougane na ko ku xees ku nàngam moo lay remplacer ba teg boppam. ok sëriñ boobu bu ko Bougane ëndee ba wax kon xam nga kon ku ñu ne yaa ngi mbalak Bougane. non li ma wax ni moo am Bougane du ma ko mbalak puisque li xale yiy fowe yow nga jël bëgg koo def dëgg. tu n'es pas sérieux quoi. li xale yiy fowe di ci commentaire saagu nangam yow nga ne da ngay opposé wu toog di wax ci saag waxoo ci wàllum agriculture. waxoo ci wàllum nu mu tuddati. pêche économie. mais loolu lañ la soxla. teg débat. xotti àll bi. xool maa bi. maa ngi wax sax man maa yu ma ko waxee ñu bari mooy ndox xool ndox mi fu mën a jëm ci biir dëkk yi ñu def bay di récolter di dëkk bi dox foofu lañ ko waroon a xaar xam nga Bougane fi ma koy xaar man ci digg àll bi mu dem maa ngi koy jox conseil boobu oto bi na caravane bi jóg dëkk bu mu dem jóge fa jàll beneen dëkk sensibiliser ndaw ñi ñu teg mbir yi jéem a bay suqali dëkk bi. d'accord waaye ay saaga ay bu ma wax loolu lu ma xam ne tamit kii yu ma ko. mbirum saag moom waru ci woon wax daal. non lu xale yi fowe lu ko Bougane di dëggale xale yi dañuy fo rek man nit yow nit may na la fi dàll yoo xam ne buñ la waxoon li muy jar wala dina xam nangam ah magum jëmm di njiitu soxnam njiitum réew mi kii ba mu dalee liggéey ba tey bu amul sax saag bi mën a jar loolu xanaa kon kii mooy kan. d'accord te est-ce que saag bi loolu la jar. gaa yi danañ wax ba dee de. noo gisee discours président Bassirou Diomaye Faye. discours boobu yàgg naa am ci président Bassirou Diomaye Faye ba mu dalee toog ba tey discours yi mu fi def yépp dafa pertinent mais nag lii mu def ci Jeux olympiques yi wane na ne carrément gaa yi liñ doon seet gis nañ ko moo tax damay wax sama benn xarit ma ne ko pourtant Sonko ñëwagul de benn xaritam rek la puus nii de mooy kii nii de mu ne ma sa waay lii kay nag wax dëgg yàlla Sénégal mi ngi koy doogam ma ne leen nañ ko tette te jàppale ko Macron boo ko gisee buy xool Diomaye del bàyyi xel lii ma lay wax day pat-pati parce que xam na ne kii du ab caaxaankat te xam na ne kii ku ko bàyyi mu doxal réew mi moo tax Diomaye buy delluwaat France nag ci la mbir yi di doog a xew waaw troisième yaa ngi wax ci wàllu seet de. waaw. troisième voyage su Diomaye. waaw. ci la état bi war a fegoon nag fagaru. bu kenn provoqué Diomaye bëggumaa wax loo baal ma bëggumaa wax lu ëpp bëggumaa wax loo xam ne man ci yooyu laa mën a wax. ci wàlli seet ak li ma wàlli seet ak li ma yàlla di wan muy ñëw man foofu loolu moo ma gënal. ok nga xam ne buy demaat dañ koo war a ñàkk dañ koo war a sécuriser. waaw première bi nangam deuxième bi nangam troisième bi nag man mooy sama combat ci laa ciy doog dugg. buy demaat nañ ko sécuriser bëgguma cee xóotal te dinañ dox ba yegg ci moo tax ma ne la sama ñaari gaay yi képp ku leen nar a xajamal man dinaa dal ci sa kaw lu ma ci am jël nag. foofa làq ko ñaan naa la ko nañ jox dem ci leneen. d'accord mais am na lu jiitu lool. discours am bi mu fi njëkk a def wax ci digganteem ak Ousmane Sonko. te temps yi gisuñu Ousmane Sonko ci lu mu ne ci wàllu baatin. bul ma fontoo de. yéen Sonko bu génn wax ji daa bari. bu nëbbatoo ngeen waxatut. waa léegi Sonko lu mu war a def nag sama waa ji yow tamit. mais parce que discours boobu dañ doon xaar Sonko indi ci tontu un peu. bi mu ne ñaan na ko assemblée nationale vraiment léegi. keroog jooy naa. bi mu ne fii ma toog. tey laa ko gën a yéene. damaa coupé micro bi dem toog. xam nga lu tax.
man Jomaay kenn xamul lan la wër na yàlla Jomaay man de jommal na ma te président Ousmane Sonko sant naa ko bu baax ci lim ma wane Jomaay man waaye yàlla sant naa ko man lim teelee def ci sama bopp na ma Jomaay nii attan na yan bi man sant naa yàlla xam nga lu tax bi ma njëkkee tudd turu Jomaay na booy borom Bachira bi te at moo tax gis nga dijje yàlla baax na am na loo xam ne tey lu bari daf koy codé ci waxtaan bi alors damay dugg ak yow ci actualité bala toppee nag bay wax loo ministre des affaires étrangères non di nga mos a wax li nga gis force di nga ko wax li nga gis force di nga ko wax dinaa ci ñëw ak yow léegi ministre des affaires étrangères Yacine Fall dafa wax ne état bi Macky Sall laataa mu dem rek joxe na plus de 100 passeports diplomatiques. waaw ba bu Adji Sarr sax wax nañ ne ci la bokk. ci la bokk waaw Didier gis nga Macky Sall moom daal la jël loo xam ne dana jafee lijjanti passeport diplomate Adji Sarr lu mu koy doyee waa aji lu muy daw ku deful dara foo jëm man wax jooju boo ma ko lu bari fi mu ne bëggoon naa tontu ci lee waaye ki nga ci dugal yaa ngi bëgg xaw a ruube moo tax daanaka dana xaw a naqaree tontu waaye daal li wér te wóor mooy passeport diplomate képp ku ko jagoo. nga ne aji lu muy daw ku deful dara looy daw xam nga li gën a xam nga li gën a kii mooy nax sa bopp. ok fi mu ne boo gisee nit koo xam ne ñaare day toog naan damaa bég. ok bégul. ok léeg-léeg nga gis nit teg musique di fecc feccul de léeg-léeg nga gis nit tëju di jooy jooyul dafa bég. léeg-léeg nga gis nit di bind stress wane que ni nit ñi damaa bég maa ngi belliwul bégul. ok waaye gis nga aji. billaahi wallahi tallaahi dana wax waxoon naa la koy léegi man ëpp na at ci ginnaaw. yàgg na aji dana wax wala sama wax ji da ngaa jàpp ne déedéet aji nag bu waxee ràcc yeeweeku aji dafa wax ba yeew boppam mooy wax ba yeewi boppam. d'accord kon nag passeport diplomate boobu fa mu ko jaarale moromam. muy keneen muy moom muy meneen Yacine Fall na jël yëf yi te doxal ci liggéey bi ñoom wallaay dañoo baax di wax rek nañ doxal sénégalais jox nañ leen yëf yi te doyloo nañ leen nañ doxal am na ñoo xam ne jëru sax ñu leen di tontu di leen wax lii yëg lee yëg def naa ci lee defuma ci lee wallaahi baax na ñi ngi doxal baax na dijee d'accord tamit c'est important Anita Diop itam sëriñ bi faaw ñu jàpp ko capitaine Touré lancé loolu kan ci Anita Diop koy kooku yaa ngi doon gis Anita donc ci internet xew nag ci Anita Diop mooy site boobu nga xamante ne non non xaw ma loolu laaj ma ci leneen loolu xaw ma loolu moom non mais Anita Diop ah xaw ma kooku nag moo fi njëkk a wane ay vidéo Ousmane Sonko waaye xaw ma ko nag xaw ma li may laaj nag man nag bu ma xamul li may wax du ma xaw ma ko